ko finalo yàlla diggante Boy Sène bu Ndiogène ndeysaan ak nga xamante ne moo di Soldaaru Géejaan ndeysaan loolu fi Soldaaru Géejaan Boy Sène bu Soldaaru Géejaan final poids léger waaja ndeysaan bi nga xamante ne moom moo di Kéré Limane final poids léger Boy Sène bu Ndiogène Soldaaru Géejaan Soldaaru Géejaan aja meke na Kéré Limane ndeysaan poids lourd ka ndoka jega mena wala aja Boy Sène Soldaaru Géejaan Boy Sène Soldaaru Géejaan aja ndeysaan diggante Soldaaru Géejaan Soldaaru Géejaan Boy Sène bu Ndiogène Soldaaru Géejaan Soldaaru Géejaan final